clash dafa bokk ci ay préceptes ak ay principes hip hop donc vous pouvez le faire de manière hip hop public bi di 15 parce que gymnastique intellectuelle la en 24 heures nga jox leen en 24 heures ñu delloo la ngeen taxaw ci ring ku nekk yor microphone def back to back on a vu ay orientation bi ngeen orienter le débat am na ñoo xam ne nag bon c'est pour créer peut-être du contenu moo tax ñuy wax naan waaye Ngaaka tontu la bu ko may 24 heures mais dafa am au-delà de ça Ngaaka Blindé représente toute une communauté Akhlou Brick Paradise représente toute une communauté c'est des patrons de société ay nit ñu bari ñooy liggéey seen ginnaaw donc c'est pas des guignols en fait je répète ça pour rassurer mais yow man je m'attendais à ce que nga clashante ku ne ba mu des One Lyrical parce que One Lyrical je vous connais vous êtes de bons amis quoi. non daa am lu doon peese rek sama gars la ça change pas One dafa am lu doon peese rek et wax naa ko ci sound bi. ok. xam nga daa am lu doon peese et c'est normal quoi mooy li ma wax rek toll na ci benn période boo xamante ni tu vois xam nga loolu laa jàpp man ba nii may taxawee jusqu'à la preuve du contraire jekk saay naa et je me sens un peu visé man képp ku wax lu jëm ci King dama ci gis sama bopp moo xam yi ma tontu ak yi ma tontuwul et bi ma ko yëgee avant may def dara woo naa ko jëlul mais si de jëlul ma bind ko message tontuwul ma dem Instagram et au début genre c'était juste pour le fun quoi ma bind ma gis gars mi ngi assumé quoi tu vois mi ngi assumé quoi ma ne ko ah mec tu assumes booy bi saaga ko ma ne waa baax na. mais bon c'est du bluff en fait. non benn affaire j'ai dit peut-être li loolu laa jàpp am na lu mu bëggoon tu vois et li mu bëggoon peut-être am na ko mais da koy am d'une manière voilà quoi vraiment sévère tu vois parce que après voilà def na actualité les gens ont parlé de lui xam nga am na audience am def na ay chiffres yéeg na tu vois mais après voilà quoi baaba c'est baaba quoi xam nga ñi nga xamante ni am nañ conseil seen staff yi di leen conseiller nañuy bàyyi di dugg ak man si ay game clash man noonu laa jàngee rap mën nga ma daax lu nekk sauf clash parce que ni ma koy defee ak ni ma koy dundee xamul mu la xam nga ni ma koy toppee ñoom amuñu jot boobu amuñu temps boobu ba pare amuñu sax xaalis bu ñuy investir noonu wala bu ñuy yaaxee noonu en quelque sorte tu vois su ngeen bëggee daal su ngeen bëggee ñu maximum parce que toog di clashante te amul benn apport franchement ça ne nous mène à rien